aouzu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi fii si Mbacke Kajoor nag ku ko wax sa xel dina dem si Mouhamadou Lamine Bara ibnu Cheikhul Khadim ñu fas yéene woote màggal gi si suba si dibéer bi mu tombeek dimanche le 1er décembre macha allah waaye Yakhine TV ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachirou yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke di xalifa képp koo xam ne rek yaa ngi bokk si Mouhamadou Lamine Bara yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér waaye Yakhine TV nag tey danoo ñëwoon fii bel wane lépp loo xam ni xew na fii si Mbacke Kajoor 2024 incha allah ñu bëgg koo yaatal waaye fi ñu fas yéenee dal fenn la si biir si Mbacke Kajoor muy kër Serigne Abdou Aziz Bara Serigne Abdou Aziz Bara kan mooy waajuram muy Serigne Fallou mu Serigne Abdou Aziz Bara moom Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke fa la ñu nekk waaye Yakhine TV nag fas yéenee wane lépp loo xam ne rek jëm na si liggéey bi. la nekk kon nag mbokk taalibe yéen a gis mbokk taalibe yi ñi ngi ñëw par ndànk-ndànk pour waajal màggal gi incha allah suba léegi nag ñun waa Yakhine TV ñi ngi ñaanal tamit xalif bi di soxna Saybata Aydara yàlla yàggal ko sunu kanam tey nag ñu ñëwoon seet si Serigne Aziz Mbacke ku ni Serigne Aziz Mbacke di nga xam ni kii di waajuram mooy Serigne Fallou Mbacke mooy moom Serigne Abdou Aziz Bara Mbacke Khadim Rasoul Serigne Abdou Aziz Mbacke nag lañ ñëwoon këram Dalfa kon nag kenn si jëwrinam ñëwoon fii pour ñu waxtaan ak moom lépp loo xam ni war na xew si bis bi incha allahu rabi dinañ ko fexee yaatal ak moom kon mbokk taalibe yi ñi ngi fii si Mbacke Kajoor tey si samedi bi fas yéene waajal màggal gi seen Mouhamed ñu ngi lay siyaar. ñu ngi leen di fay bu baax a baax di leen nuyu waaye di leen dalal bu baax a baax itam. di nuyu bu baax a baax a baax ak beral ziyaara comme nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool. te ma ànd ak wér waaye di ko ñaanale noonu Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahim Fall Baol Mouridine waaye di ñaanal bu baax a baax itam xalifa Cheikh Amadou Amin di ñaan suñu borom mu wéral ko lool te kattanal ko waaye di ñaanal itam Cheikh Abdoul Aziz Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fadal ibnu Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Amadou Amin ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu borom bàyyi ko fi te yàggal ko lool te mu ànd ak wér daal nag baax a baax waa chaîne bu mag bii di waa Yakhine TV tey ñaanal soxna Saybata suñu borom wéral ko moom itam te yàggal ko fi lool te bàyyil na ko fi. macha allah si kaddu yi di ko rafetlu macha allah bi ñu ñëwee léegi taxawaay bi nga am si Yakhine TV ni ngi koy biral toppatoo beeg lépp loo xam ne da nga ko jàppoon da nga koy bàyyi ndax suñu yite ak suñu lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko macha allah da ngeen ñu koy defar seen Mouhamed kon nag ginnaaw loolu tamit mbokk taalibe yi Serigne Abdou Aziz Bara nag yàlla dafa def kóllëre gi biñ ko amee fee sa Nouakchott fee sa Sarsara si lañ amee kóllëre ak moom muy waa Yakhine TV tamit di profito di ñaanal tamit Serigne Lamine Mbacke di xalifu Serigne Sidi Ahmed Mbacke moom Serigne Bara doomam mi ku mel ni soxna Ndeye Mbacke ñoom ñu ngi leen di ñaanal ak soxna Aïda Ndiaye waajuram bu jigéen ñu ak maam Anta ñoom maam Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar ndax tey fii ñu ngi seen dëkk maam di fii si Mbacke Kajoor seen bi ginnaaw loolu daayira bi nan lañu waajee màggalu suba gi incha allahu rabbi. waaw gannaaw nag bu ñu santaate yàlla bu baax daayira yi nga xam ni ñoom ñoo fi daje yëpp nga xam ne bàyyi ko nañ ci ay gox yi fasantikoo ñu jóge Ndakaaru ñu jóge Thiès ñu jóge Ndar ñu jóge Touba ak ñu jóge Joal ñun ñëpp daje fi ci ndigalal Cheikh Abdoul Aziz Mbacke ci comme rek ni nga xam ne daan nañ ko dundalee màggale ci at yu ñu jàll yëpp ndax yàgg nañu ko taxawal boobaak léegi daanaka léegi mu jóge ñaar fukki at ñu di ko màggal fii ci Mbacke Kajoor la cay njëkk nag mooy saa boo xamee ni tàmbale nañu màggal gi li ci njëkk mooy comme ni ko salaay sallam sunu salaay sallam di doxee. waaw macha allah ginnaaw bi nga nuyoo mbokk taalibe yi daara ji lan lañu waaj si bis bi.
jëmale ko si màggalu suba gi di màggal Mbàkke Kajoor. daanaka nag màggal gi day am wàccaay wu yaatu ndax njëkk màggal gi sëriñ bi dana ci joxe ay limi kaamil yoo xam ni bokki taalibe yi dañuy ne ci barab yi fasanti ko di ko jàng ak ay limu xaside yu bari ak ay limu zikrullah yoo xam ni dañu ko jël ngir waajale ko màggal gi su ñëwee itam ba ci biir màggal gi li ñuy njëkk a def bokk na ci kaamil yooyee ñu xatmu ko bokk xatmu ko wéyal nag njàngum xaside mi ci durus ak ci yëkkati yàlla itam dana dogal da ngeen ko gisal seen bopp jàngkat yu bari daañ bàyyikoo ci dëkk réew mi ngir fekke si li nga xam ne mooy bis bi yàlla itam dogalit daañ ci bernde bu baax a baax a baax ngir mbokk taalibe yi xam nga fu ñuy daje suñu borom dogal na war nañ leen a faggul ay dalwaay yu baax wutal leen itam ay bernde yu doy ngir seenu jaamu yàlla gën a mën a ñëw lépp luñ ci man ci taxawaay daañ ko ànd ak mbokki taalibe yi ak daayira fédération bi ngir dundale ko li nga xam ni moom mooy bisub Cheikh Mamadou Amine bi nga xam ni dañ ciy sàkku fu ñu mën a toll ngërëmal sunu borom ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ngërëmal Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. macha allah di rafetlu kàddu yi ñu bëggoon a laaj tey ku bëggoon a xam Serigne Abdou Aziz Bara noo ko mën a leeralee mbooloo mi seetaan Yakhine TV. Cheikh Abdou Aziz nag jëmm la joo xam ni sunu borom dogal na bi nga xamee ni maanaam toll na ci dal jàng ñu yóbbu ko fi ñuy wax Përi Ndiaye Përi Ndiaye googu kilifa gu baax nekkoon fa muy Baye ma Sini Ndiaye moo ko dalal alxuraan di ko jàngal ba noonu la demee ba suñ borom dogal mu ñëw ci doomam ji ñuy wax nag Serigne Mor Ndiaye ci jamono booba tam ci la ñu tàmbalee di ànd loolu itam yàgg na daanaka booba suñuy at tax koo demee noonu ñu nekk foofa nekk ci barab yooyu muy jëmm ju bëgg diine nag di ko dundal ci kéemtalaay kàttanam waaye di jëmm ju mën a defar nit ndax boo xoolee ñi nga xam ni sëriñ bi daf leen a defar te ñu bokk nekk ci ay barab yoo xam ni dafa fasanti ko dafa yaatu lool lool suñu borom nag dogal moom day jëmm ju baax nag noonu ngeen ko gisee ñu ne jëmm ji mel ci wéetal yàlla ci dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci teg fa nga xam ni mag ñi tegoon fa seen tànk ci mbaax ak kóllëre ndax dëkk bi nu fiy ñëw di màggal boobu bëriwul ñun féete ndaw di fi ñëw di màggal ndax xam nga màggal yoo xam daanaka ay saako lañ daan jël di ko rabb ngir def ko bu ñu toggee daanaka mbana 7 kilos cinu 7 kilos du ñu am ko ko lekk bu ñu seggee café liibaru café du ñu am ko ko naan loola lu yàgg la waaye muy jëmm ju am ngor nag ju jàpp ba mbir yi suñu borom dogale ko nii mu yaatu te ñu ñaan suñu borom gën ko yaatu waaye daal buñ la mënoon a leeral jikkoy Serigne Abdou Aziz mooy makaarimal axlaax macha allah ku mag yërëm na la ku ko mag jox na la cër fonk ay waajuram fonk ay bokkam fonk ay taalibeem fonk ay kóllëre démam ndax benn rek ci man bi leen waxee rek dañ leen lépp xam na ko dem leen moom mii de lu mu leen ci wax dëgg la ndax lépp xam na ko yàgg nañu te loolu tam moo am wax dëgg yàlla ñu dooroon màggal gi mu nekkoon lu dooroon di lu am solo ba fii nu agsi tey ngeen teew ci seen teewaay it di loo xam ne day yaatu rek daj ci monde entier bépp incha allahu rabbi incha allah waaw macha allah Serigne Mouhamed Mbow lañ feggaloon mu doon lu leeral kan mooy Serigne Aziz Mbacké di fàttaliku Serigne Aziz Mbacké sët la si Serigne Bara moom Serigne Aziz Mbacké yàlla dafa dogal kooku di Serigne Fallou Mbacké mooy moom Serigne Abdou Aziz Bara mooy waajuram mu dëppee ko maamam muy Serigne Abdou Aziz Bara kon nag Serigne Aziz Mbacké nekk na jëmm joo xam ne ku oyof la ndax ba ñu xamante ba léegi gis nañ ko am disponibilité la si doomu aadama yi kon nag dañ koy ñaanal yàlla yàggal ko sunu kanam si barke Cheikhul Khadim taxawaay bi ngeen am si moom tamit yàlla gën a yokk xéwal yi gën a yokk kattan gi ak gudd fan gi ba ngeen yàgg ko taxawee kon nag ñi ngi fii si samedi tombeek ñu wàccaayu màggalu Mbàkke Kajoor suba si jàmm fii si dibéer bi fii si Mbàkke Kajoor kon mbokk taalibe yi lépp loo leen bëgg a xam si Mbàkke Kajoor ren waaye Yakhine TV dina leen ko wan incha allah tàmbale ko Serigne Bara waaye dinañ dem nag fépp foo xam ne rek kër kilifa yi dinañ fa nekk incha allah dinañ fa wane lépp loo xam ne xew na fa macha allah ngi gis Bamba foofu nga xam ne maam Cheikh Fall nekkoon nañ fa dinañ fa dem wane ko incha allahu rabbi fee maam Cheikh Fall joxoon boppam Serigne Touba ak njaboot gi fi daara yi nekk dinañ ko wane fii si Yakhine TV kon Yakhine TV la scène de la
études waa ko Cheikh Abdoulaye Al Yakhine ñi ngi fii si Mbacke Kajoor kon nag ki nekkoon si caméra bi mooy jëmm ji di Serigne Khadim Aaj ki nekkoon si présentation bi muy Cheikh Abdoulaye Al Yakhine ak ñang ñu dalaloon kenn si mbokku taalibe muy Mouhamadou Mbow mooy Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam nekk ku baax ku am yite si doomu aadama yi kon foofu la ñuy tëjee ba suba si jàmm kon nag suba incha allah looy wax mbokk taalibe yi war a ñëw si ñoom. xanaa ñu daal di waaj rek incha allah rabbi xam ne daal xéewal yeeg tawféex yi mi ngi leen fi xaar te Cheikh Mamadou Amine faj aajo moo ci gën a gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw ku fi ñëw daal sa aajo dina faju incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaw macha allah kon nag noonu la ñuy def ak Yakhine TV ngeen di abonné di partager liggéey bi di gën a yaatu jërë ngeen jëf.